Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaw gis nga réew moom ku bëgg a développé ku bëgg a développé sa réew da ngay jàppale say baykat ay tool yu rafet la macha allah yan ñi na taaru waaw moo tax nag baykat yi am xaalis nga fi gis macha allah waaye réew moo xam ne sax ci rek am xaalis yàlla si yàlla musal loolu si commerçant yi mango digal pàccoo bara ñu ne kenn du wax fu ñu jëm bu ñu waxul déet yàlla moo sàkk jàmm jox ko liberté waaw boo gisee lu naxal boo di nekk sa loxo nga dindi ko waaye président bi càcc bi ministre bi càcc daf ko méttiwul ndax moom sàcc la moo tax def ci dara te nag boo leen falee président boo xam ne du sàcc ku sàcc mu dagg sa loxo léegi tey réew mi naan baykat yi di am xaalis seen doom yi jàng gën a développé ay technique agricole réew mi gën a naat xiif jeex ñàkk jeex torox tànde gàddaay loolu mooy li ñu soxla ñu réew moo xam ne njiit bi day jiital deq rek ñu fal la rek nga pataa yow 2012 lañ la fal nga fen ne da ngay def 5 ans sàcc suñuy 2 ans def 7 ans ñu falaat la pour 5 ans nga pare taxaw sax dugal ñu si ay 3e mandat président bàyyi fen gor du fen xaw ma ndax gor nga wala jaam nga waaye gor laa la jàppee ndax xamul ma dara may xam ndax jaam nga wala gor nga waaye comme jullit dañ koo sant rafet jot si yàlla ak rafet jot si jaam yàlla kon ma ñot ne yow jaam nga mooy jaamu yàlla nga waaye gor nga loolu dëgg nag mooy koo xam ne dara du ko jaamloo lu dul yàlla waaye yow dafa mel ni sa biir sax dafa lay jaamloo laa fal rek nga pataa sa rakk pataa sa jabar pataa say doom pataa ça veut dire que balaa ñu laa fal daawoo lekk ni nga daan lekkee nii Obama rek koo fal mu màgget dañ ko fal rek mu ngay jaaw ndax lan fu muy def ak fu muy jaar ba développé réew waaw man daal li ma lay wax moom bëriwul saagatu ci bopp waaw lu dul nag fen yi moom fen nga ci kanam réew mi yëpp yaa waxoon ne 5 ans nga def 7 ans loolu moom ay fen la yoo xam ne wax ma la kanam réew mi waaye kanam àdduna bi yëpp ko fen waaw léegi jëndaat nga suñu kàttu yaay yeeg baay yeeg maam yeeg bàjjen yeeg cousine yu jàngul yi waaw léegi fan nga beneen 5 ans yaa waxoon ne limitation des mandats CAT léegi bu ñu la ko laajee sax ngay frustré wu mais c'est très simple wax leen ne rek ne man li ma waxoon du ma dellu ginnaaw bien que nag am na lu ma waxoon dellu ci ginnaaw loolu bon xëy na jarul lay sax waaw maa waxoon ne 5 ans la def 7 ans waaw loolu moom maa ko waxoon waaye nag yàlla na ma yàlla jéggal ndax fen moom baaxul waaye nag limitation des mandats à 2 man maa ko wax te loolu moom du ma si dëñ loolu c'est simple c'est très simple waaw wax nga fen nga léegi waxaat nga xam nañ ndax da ngay fen wala doo fen léegi bu ñu la laajee nga mel tegu ko fenn waaw lii nii États-Unis la waaw te gis nga booy survolé Maroc lu mel ni ngay gis ay tool yu naat waaw Maroc moo dàq Espagne junni yoon Maroc ak Espagne ni mel ngay comparé Sénégal ak Maroc rek maanaam li Maroc dàqee Espagne noonu dàqee Sénégal waaw Espagne moom côté bu ma survolé wax dëgg yàlla gis bu ko tool yu naat mais Maroc ndeysaan boo koy survolé lu mel nii ngay gis waaw yàlla may nit ay njiitu réew yu bëgg réew mi yaram yàlla may njiitu réew yoo xam ne seen loxo dafay set waaw ñuy liggéey doy na leen yow ñu fal la jox la caisse noire yoo xam ne yàlla rek a xam ñu toll am saa yi il faut arrêter quand même sa nit yi baw gars yi di sàcc alal réew mi dagal seen loxo sa nit yi di sàcc alal réew mi yëpp dagal seen loxo waaye nag doo ko mën ndax yow tamit da nga daan sàcc
waaye daal lu wette wóor mooy demal sa yoon fal nañ la deux mandats yaa defoon limitation des mandats kon abal waaw c'est tout ce que j'ai à dire waaw fen baaxul fen nga waaye boo forcé wu troisième mandat ñu bàyyi la ak yàlla yàlla na yàlla baax waaw boo ko forcé nag moom ñu jaay la suñu bakkan rek waaw parce que yéen dafa jaar ok allez porte-toi bien ba ta pause Macky Sall Macky allez bye fi amanillah arrête ça suffit les mensonges mentir waa lekk riba waa